boy ki da xass na ñew ki wal moy na sa denga ñu ci ma xalat ni am na wu ci jigen bu ne champion nga yow dal fi nga ne nek as a champion bop yow lu jeex ñu dafa faat fa jaxasse ay ñu philosophy xasse ay waaw dafa hanga mom dafa def de teela faate nak waaw mu ñew bu mu exé nak ma def jeek def fi ñetteel def fi xalé defar bem ba tayi mom xalatu dara ludul affaire yu wujante defante hey man dama surprise ci ci ki yeah like dafa depend you know because mostly jigeni di neul nak understand a fonga wona gay life you know understand then nga wona gay life da nga wona gay yeah sey wuje da ngay defante bo defante gisuna la de paramtu lay lan mo tax nga ko affiché paramtu lay ku bax la paramtu lay yin ya na amul na wuje boko fanan rek xamul lo ah wa waxuna la da ngeen di waxtaan parce que xam nga nday sama la te ñaar bu nga nekkul ci jamm man duma nekk ci jamm man ko setané waxu diga wa ya wa mais lu lay satti ay xana xamul satti ay baxut xam nga ne mom bu doon mom la man duma ci jot comme boy xam nga legi ñu def ko boxa den jigeen ni ñu songo bikini lelo mama isu mama to ya da nga ñak fay da teki wu lo dara té da ba time bu len né bu gëna julli wu lo sa ma téne fi nga tok fi nga né man duma la ma tay doyal do dem ci anniversaire dew mo fenn wa man mom ku ñëmé mister ki man damay dem wa tégg ma la damay dem ci anniversaire ba yow ni wa yaa ci anniversaire am waaw so mo poussati do ma rek da nga bëgg do yor ma dé li la la mo xew ci kër li poussi ki ma fa na ko liggéey depuis souba mu tok fi tiyé mobile am diko fi